affaire nguur ka mararola karola te ñeneen ni jangakat yu mag lañ adu dool mu karanna balati waye dafa melni xamuñ dara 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 ci nguur nakalay doxé bari wo karanna balu ka mulu nakoy mom fellong mararoni wala massa kunda ka tama ñam suñ ñewon ci office bobu ni sita wo sirankan dañu deli wa ci classe bi ibe murula 44 la classe pour ñu jang at yu bari pour ye sañ jama ke je ka suñ ñewon fo president Barrow dina len jangal adu ni na taje president Barrow le be ke ñoo ñoo nekk di ciow tay wala be ciow ciow kam bi waye man dina len bay ñu ciow bar debé bu la lay diamu because ñetti parti ñoo nekk fi sama opposition katu parti saba wala mo sifa saba wala mo ala opposition non ben parti bi moy ñu nga xamne dañ dawon ñema ñu ñoo ñipsi man ma gagne ñu ñipsi fi ñu ñew fo parti ki lu won bi ni alon koy wu daatal bortanu ye banko bu la saye mu rutana ñaareli parti bi parti fula ñama molu moy parti yo xamne wala parti yo mol min yalon ko ñoo ñu buñu waxe kabri mbeke loke la ñoom dañ digon ci rol lal bi wol be lara nda ko tole buñ hehe be hehe bi je kabri nga kelo ke fo kelo ba si lañ soga gene legi ci da lara nda ko legi ñoom ñoo ñew ñu nek opposition le président bi wol le bu be di amuka ñoo ñew ci secondaire wol le ak wol le ci secondaire ñoo ñoo nekon ci rol lal bi wol le be lara nda ko tole amna yenen parti benen parti ako kafu dobi je parti dobi je moy parti yo xamne wala molti min yalon ko man sa bokon na si ñu ko xamne ndefa ma kafu da mol ko min yalon ko dañ leen don pour su ñaari fukki at ñu leen di pour sañi mo ngi be wol pousé la fa kafu da pous nañ moto bi nangu do Dakar yow moto pousé la sañi mo nga mamala ñoo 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 nekk tam be dañ ñu leen di pous rek wala hadi bi be lori be pousé kan wala ala kulli halin moto yoyu du musa taka bi aduna tukki ako ni ala sonta wo moto nenete malala janni du ben fiita amut gambia fi bu meuna maintenance yoyu ako awo fiita te gambia jam min sewo moto maintenance do ay bori waye luma gis ren bari ñi na ngami nge wallahi gom na na yursi ñoy decide election ak kalita ñi na ko banko fondi kelu ñi carte fay wolle ba ki te gom na na yursi decide nañ adu lata ñi na ko fondi kelu wolle ki te telephone diko ñun dañ buga yursi ñoy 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 donna kaatu don lafta fondi kel la wolle keta kon ñun sun liggey wi yeen lañu liggeyal ñu ngi def foundation pour yeen yursi woton ka fondo mo ngi do ko ka do ko ka bi ka ka altol fondi kewle façon parti yoy nak ñoo fi nekk wo parti sifal lu wolle be banko kam way na ñun contane ci biko démocratie ñewna bari dol contantan se wota ka démocratie be tamaka légui da nga wax lu la né say mi ngi min diata mi ya fo nga rem radio bu la né yeta radio bu wopu diata nga dem télé bu la né télévision lo télévision diata yeta dara du hew tana te sodo la ji su la né nga endu fofu di say président Barrow na diata yetti ñanje ka président Barrow kaja fi wala ka man faalé wu mala xamna da nga tardé da mo bëgg tardé demé faalé ka ñaanu koy do tardé tane adu ngi si yobal yuma amé tam na si yobal yuma amé way ako si la